waaw nabi kii mooy kan. gañ seen la kii mooy kan nabi. borom victoire bu rëy bi. gañ seen borom victoire bu rëy bi. waaw. barki dem moo ñaay la di jóge. waaw waaw. ah lii avec frappe. moom la fi ah non. ndeysaan. gañ bàyyi. ajambar. gañ seen a ngoog. diggante bi la nekk rek ñaay ëppale ñu noonu gaay yi. gaay luur yi wàcc nañ de. ñaay ëppale ñu noonu gaay yi. diwa diis baa ngi cey tool doomu kër mbir baa ngi bañ barki rasul baay xale baa ngi doomu kër xale kër mbir baa ngi nii de. xale kër mbir baa ngi nii fa laa paanoon sama paan bu metti ba cey kër mbir. beneen combat ni si géew bi ndeysaan ordinateur a ngi noonu wàcc na ndeysaan bu mooy premier combat am ordinateur ak ku ñu rax la kii de dañoo rax xamuñu turam ndeysaan cey dañoo rax lii moo neex de cey dañoo rax combat ordi ngi noonu ndeysaan muy leewtoo ñu ne teg gis naa ko jël naa ko am naa image am dañoo rax xamuñu ko nee na dañoo rax ñun dañoo rax la ñu wax dañoo rax la ñi xamuñu ko dañoo rax ndeysaan muy noonu mu ngi noonu ak ordi ndeysaan laa ilaa ordi war na ko ndomba ordi yëkkati na ba si kaw dóor ci suuf laa ilaha illallah ordi yëkkati na ko ba si kaw dóor ci suuf laa ilaha illallah mu yéen ordinateur a ngi noonu yéen laa ilaha beneen combat bi tamit neex na la bii. lii moom tey nar naa métti de cay tooneeg singa comment la mu ngi noonu man yi tur jaaxal nañ ma tooneeg singa comment foofu ma ngay neex de gaay foofu ma ngay neex Tony Junior la Souleymane Tony kan la si ma commandé balaa ngeen koo wax ligue simple la aka neex mbëri nu leen neex la ñu tuddee seen bopp Tony daw na ko plaqué si nga jàpp na ngemb Tony yaa ngi bëre mbër boo xamul de aka métti bëre mbër boo xamul taf na ko Tony dóor ko tànk la illa cey bëre simple moo neex de Tony kal na fii ne moom ñu ne ñàbb nga fi fekk fii ligue simple la tour du fi bëre mën doole mën bëre moo fi bëre tey ndeysaan ne ngeen ñante nañ téeri soma suna comment xawma sina comment ñu ngi noonu si géew bi ndeysaan gaay yi Tony koy puus mi ngi génn su génnee avertissement la dañ lay avertir am nga avertissement si nga comment xawma si la comment ay Tony nax na la benn yoon cey loolu jëlal Yankaaw Junior la illa si nga comment am nga avertissement benn mu dese la ñaar ndeysaan ñu ngi noonu ndeysaan ñu ngi ne tekk di dégloonte laalante nañ ñamante nañ si nga comment mi Tony laali na kal daan na ko la ilaha illa Tony Junior daan na si nga comment
Tony Junior daan na Singa Koma mu ngi noonu aca jugal foofu ñu xoole keneen la ilaha illallah Tony Junior mu ngi noonu ban combat nga laal Mamadou Ndiaye la daa mel ni de non du Mamadou Ndiaye kii xamuñu ko sero dem jëli Mamadou Ndiaye bi Mamadou Ndiaye ngi ne le Mamadou Ndiaye la ak kimi li ma si jaaxal mooy ku ñuy bëreel xamuñu ko dañoo rax nañ ko tuddee daf ñoo rax demal rek amul solo ah booy loolu xew booy loolu lan moo xew ndeysaan mu ngi noonu combat yaa ngi noonu ndeysaan tey lig simple la tey moom dañuy laajte tey lig simple la tey laajte rek. Dakar H24 xamoo kan la de. kan. Dakar H24. Dakar non non xaw ma kan la de daa direct mu ngi noonu aca gaay ci Mamadou Ndiaye kan la am ni avertissement la dañoo rax ndeysaan nañ ko tuddee dañoo rax Mamadou Ndiaye ak dañoo rax ñooy bëre mu ngi noonu ñun nag la yàlla dafa dogal lamb jëlañ see xamul ñu bëri lii lig simple la bu doon bëree door xane bu tur nañu wax la kan la mu ngi noonu ndeysaan comme lurie dugg si premier tour lurie la ndeysaan mu ngi noonu tey lig simple la petit promoteur moo ñu fi woo tey 10 millions la moo tax luur yëpp a dugg si tey xaar arrêté bu Mamadou Ndiaye bu ko yeggali